أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني عيسى بك وذريتها من الشيطان الرجيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi siifur seen bi nga xam ne mooy sàkk ngërëm ak seen bi nga xam ne mooy Touba Mboul tey jii nag ñu ñëwoon ngir ànd ak yéen ci ngan nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi ngi koy amal foofee ci Touba Mboul bis bi nag ñu ñëwoon ngir ànd ak yéen tertu bi nga xam ne waa dëkk ba ñi ko doon tertu ànd ko ak kilifa yo ku ci mel ne Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Habibou ak Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Mountakha. dëkk boobu di Touba Mboul nag dafa nekk dëkk boppam ndax dëkkub Serigne Bassirou la woon waaye jamono bi ci ay loxoom la nekk. Serigne Mountakha nag baaxoo saa bu ñu gàmmoo ba noppi muy amal tànki nemmeeku ci dëkk boobu nga xam ne mooy Touba Mboul ak Darou Salam Typ nga xam ne ñaari dëkk yi Serigne Bassirou la yoo xam ne ci boori Saloum la ñu nekk.
Hizbut Tarqiyyah nag baaxoo nañu saa bu Serigne Mountakha di ñëw foofu danañu ko tertu njàng fa njàng mu am solo. Sëriñ Mountakha nag ginnaaw bi ñëwee ba ñu dalal ko waxtaan na ak mbooloo mi waaye sànniwaale fa ay kàddu yoo xam ne mi ngi jëm ci Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Habibou. mu ne kon alhamdulilah rabbil alamin ñeen ñi fi nekk mu ne gis na tolluwaay bu baax a baax mi ngi ci gën a sant suñu borom bu baax di leen sant nag yéen itam di leen gërëm ci taxawaay boobu mu ne ñëw na bu baax mu ne taxawaay lu gën a dëgër lu gën a yaatu mu ne moom sëriñ bi mu gën a am mbégte fa tabarakallahu jërë ngeen jox mu ne loolu rek mooy tànk yi ñëw rek ngeen xam ne nañu fii mu ne te jëm yi rek ñoo ko tax a jóg mu ne ñëw fekk leen fi mu ne ànd fi nekk fa diir mu ne ñu xam ne ñu gën a fàttalikoo ñu gën a soññu ci suñu diggante ak li ñu fi boole mu ne lislaam rek ak taalibe mu ne pour fa tabarakallah cat boobu rek mu ne am na beneen cat bu ci jugee muy Cheikh Abdoul Bassir nii doomi Cheikh Habib mu ne nañu xam ne moom sëriñ bi ñu ngi sant bu baax Cheikh Abdoul Bassir moom suñu Habib mu ne xam na baax mu ne xam na baax moom sëriñ Bassir lii barab bi mu ne xam na dafa di ab cër ndax sëriñ Habibu moom la xam ci dëkk bi mu ne loolu moo doon digal lépp sa andi woon mu ne loolu Cheikh Abdoul Bassir nii xam na ko baax mu ne tax na ci mu ne loolu ñëpp gis nañ ko teg nañ seen bët mu ne ñëpp teg nañ seen bët mu ne kon ñëpp danañu xam li dëgg-dëgg bi nekk fii ci Cheikh Abdoul Bassir mu ne léppam moom Cheikh Abdoul Bassir parce que fekk la mu ne léppam yitte la mu ne léppam ak jublu la mu ne te loolu weesuwul lislaam ak taalibe mu ne ak itam dundal wëllëre mu ne wëllëre boobu di doxoon diggante Cheikh Abdoul Bassir ak Serigne Habibou mu ne loolu Serigne Bassirou Mbacké mi xam na ko bu baax mu ne xam na nit la tey yéene mu ne xam na nit fa mu ko toll mu ne kon taxawaay bii mu ne kon ñëpp dañuy xam biiram ak bitteem mu ne kon li nga xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët mu ne daara ji nii mu ko def nii mu ko dundale nii mu ko taxawale woote ci képp ku jullit bi ab taalibe mu ne sax dafay ñëw di fi sàkku si xam-xam mooy alxuraan ak xam-xamu diine
mu ne loolu nag mu ne loolu jëf réy la mu ne taxawaay bu réy la mu ne fa tabarakallahu mu ne rafet nañ ko lool mu ne naa nañ ko lool xolam set na ci moom mu ne xelam yëpp daal na ci Cheikh Amadou Bassir mu ne dara na yëpp am xelam ci barab bii mu ne ci léegi lu fi war sëriñ bi mu ne toog moom sëriñ bi sur noppal ko ci mu ne mu ngi ko seeraat cantam bu baax ak ngërëm bu baax di ko ñaanal bu baax mu ne suñu borom mi nga xam ne mooy dafa ko dindi mu sàmm ko mu sàmm njaboot bi mu ne dolli ko ak wér fan mu gudd mu ne ak kattan bu mu mën a àggalee liggéey bi bu mu kattan bu mu mën a àggalee yéenam ci liggéey mu ne yéene waaye yéene suñu Bassirou xam na ne yow fenn mu ne xanaa dañ koy ñaanal wér ak kattan mu ne fu yéen di toll rek mu ne wér ak kattan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني عيسى بك وذريتها